bul dem baal Sadio bul baal nee na ñun bay naa tere naa loolu Sadio alquran rek lay jàpp di jàng su paree mu dem football su paree football su woor weer koor ñëwee day woor di football parce que papa mooy élément ci Bambal te moom ñu ñëw di dajalee fii ci njënd Sadio kon ma wax la loolu moom benn histoire la koo nekk moom nga nekk ci ndóol nga sant yàlla dina la fekk foofu indi la mbaax soo amee ci mbaax danga koy sant yàlla nga xam ne moom si sa doole yàlla moo la jox lii nga fàttaliku sa dëkkandoo yi sa mbokk yi yàlla di la bàyyi loolu da lay yokkal mais soo ko fàtte nga ne lii sama doole la faale ma kenn yàlla mun na la nangu sa loxo mun na ko nangu sa loxo tey moom ñu ngi ci Sadio référence la ci Sénégal tout à référence la ci Sénégal man dama dugg avion ma dem aji makka lu mu méttee yàlla ko xam bu ñu eggee foofu sénégalais yëpp fa ne moom suñu eggee nga ne man sénégalais la ñu ne dëkk Sadio Mané waaw bisimilah romb leen ñun suñu lépp a baax moom ngir Sadio léegi su ma demee France bu may eggee ci Istanbul ci aéroport ñu gis ma may benn t-shirt laa sol mu bind Sadio Mané keroog mun maa romb en tout cas fu mbaloo di bari nañ de parce que Sadio dafa am yar am tegiñ mun a dimbale doomu aadama waxuma dimbale mbokkam de doomu aadama la mën a dimbale moo tax tey Sadio gis nga lu ñu simplifié njënte bi Sadio multimilliardaire la ñu xoolal njënte bi lu mu mel nit loolu la war a nekk lu ñuy war a indi ci njënte bi moom di tasaaroo ay milliards yi mu dem maye yooyu moo gën ñu ñëw di togg fii jël ay milliards di ko dépensé ngir xale boobu sax soo xoolee sax soo dépensé lu bari moom wërsëg bi ngay jàpp da ngay dépensé ndànk xale bi dem ba màggee wërsëg bi tijji man de moom damay gërëm di sant surtout sama kilifa yi waaw nga yokkal na ci tuuti boo gisee Sana Touré bayuma dëkkandoo bu baax la dañoo dëkkoondoo bu baax la kër bi ma dëkk kër bu mag la woon 17 carré mais suma doom moo ko jëndoon mu yàgg mënutul def dara ma seetloo kër gi ci digg bi ma dëkk ci boor bi najaay Sadio Mané ñëw tabax bi beneen bi ñoo dëkkandoo lu am man la koy jox lu mu soxla man la koy wax ba Sadio ñëw Sadio billahi wallahi ba ma demee beneen dëkk ci biir dëkk bi bu Sadio ñëwee suma gannaaw day dugg ci kër gi jox ko sees mu toog mu ne wala li ma billet bi mu ñëw ba ma ñëwee yàlla xam na ne lu mu may Sadio dafa yaru Sadio man yaakaar naa dana am lu ëpp li mu am yal na ko yàlla may mu ëpp di jaahi rasulillah Sadio ko yaru la men na jamo kunde dan wolom mane fele jang alfeni alfalo bambal jang andu altel bi jang ndela so bambal ngola tel alfami be bambal jang illa sa ale ke ba kurolo alke ba kurolo alkata dinun kamana alkata fo dinun bugason ka futamma altel be ke ba kurolo alkata dinun kamana nala dinun kamana lo sa so lo ndel kala bambal tugi ndel ma bambal tugi ndel ma balle de mbakan nalo ke ba kurolo dinun bal tamaji aleke dinun e ko mbindano alke bayndi ke bondina ibe min kono des fois dinu si tromper de ke ba tromper la bi atebe da bi atile be alansare nale ke ba kuro lo jang ni mi tromper la ke ba ni bigam ni wole dindi kili iko bambali e nyande be dan ko ne mon e leftawle le biya kan e tuji parce que momo be ñoy ñaato e en tout cas nale kudol moy karla kodo alta aliya diagnostiqué ale bla marino mal kay bi min dami de ni silo min kande janten ñin sila dolo e nde sa dani wala sega bijanne al bijan dolbe Thiès ani Dakar sate kilino bi
saya si sodrole ko liwe sodo bindel beer ka min duwani momo fata ite bare bamba mo bukala fi bare jam hani ko dal so je fanno so jam mbelef tale ni min momo ku kera min nadro ite bande bamba o to ma association formé watini wadi ka futanyo ya e kare ibu kana mol kan de barin dilna de kan ngol kan te wallahi niya ka sinya clean sinya fula sinya saba lulun jafan be bande al telle be kala mol ti miyalo ne ko ale ke o kelatu mo ya taraje nte wala kuma kawndi kuma kaw man diade bar bi dal sinyam fum kuma kaw man dia al sinyam fum nsi ne sotono mbe min fono ala ni e kumo kono e ka faale ko dinano alma ala ballu amin debi mbeda mi ben sew bunne bi bamballe bi jam bi Casamance le bi jam bi Sédhiou région le bi jam bi e nsa fodron ndel origine bu Guinée Bissau la fere Guinée Bissau ko la jam bi mfama mi botina wato ne si bambali andu mom moy bodu la so le na si brindel alende so fenna manje tuje ngaje ben noma ni mom moy origine tuje wallahi idmale kude tuje parce que ikada duwa min nyini kada moro feje kam milliard tika wala million tika ka diala tay badun feje ye makoy ala ko ni sodoke ibadun be makoy ban folo ba yaji be konko be minede makoy me ni be makoy ibota ji tara modu makoy jana ibadun ka fo nyimbuka fengentele wallahi lo duwa ta jabila ada jabila e level fola mobe e wonna kuma kawdi sadio bi yoleke bi nyili ya fo jina ko tambaya badun be ciga ay samba ko dalu ay appartement talatim mais sadio ta ni mo fo ndetula jawdo ma mo wo kabila fulol presque kilin loyde ni ajibe momo tamanya be mo klinet sadio ko dadi ndela din ko tol bila din barum sol bila tout annum sadio de bambal ko tuje abe ko be kala bambal parce que ala hakko ba kan yalon kale ko mo le ila ko dala hakko be kande ila sadil hakko be ka ila bankol hakko be ka ni mo hakko dile dron wallahi ala te tulaw nyam e ndes wala fona la dia mo siara parce que wala dana ni kondanda ba ge bugal ka kundu bar nga kundu ja ka bu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kaddu ngay sanni may la jamm ay ban jamm dama